da da da. Iya, Fran, ngeen ko ñun de dama taxaw doo fay télé bi tuuti ñu waxtaan nopp mooy dégg yaay xam la laa bëggoon dama bëggoon nga woo Dan woo ko téléphone nga ni ko faama dafa juumoon bu mu bàyyi waxu ñetteel bi muy wax gis nga man duma sa tànks ba saay boo bëggee bonde rek jël ma Dan woo na ma lu mu wax day takk ñetteel def na ma yaay ma def ko doom am na droit ñeenti jabar bu dee loolu nga dégg ba tax nga naan woo ko naan kaan dama juum xolal boo bëggee koo fawe dangay wuti fawukaay xanaa waxoo ma taaru jigéen mooy sëy ma bëgg ma bañ a def ñaawaayu jigéen bëgg a def taar bi bàyyi ma dellu sama kër Dan waxoo fi woon ne boof buñ la fasee midi nga sëy 14h mbaa 13h 13h jot na fase nañ la midi 13h jot na demal sëyi 17h sax duñ ma maye man Dan laa bëgg yow wóor sama jëkkër ma dellu sama néeg xanaa léegi nga koy door a bëgg waxal ndànk wax ndànk yow dangaa wax ndànk toog ba léegi naan gis nga man duma sa moroom boo bëggee moroom danga koy wuti Dan bu amee ful la day takk ñeenti jabar yaa xara Gassambo États-Unis woo na ma mooy jëppër yi ma ko waxoon ni ma ko jëlal Dubaay pour ma jaay ko laay fatuma jaayu ma yëpp yow laa koy jox jaayatuma ko bu ñëwee nga sol ko bu dee man dangaa bëgg fawukaay bu daw bu sol waaye yow di ma fawe nii yaay waa kay bi de nit taxaw wala kay ko baa mi yow tuuti rek na Fama waxal gaaw dama nar a taali ndogu xool waxu dogu boobu sa laa bëggoon nga bàyyi ko ma dugg ci biir jël sama valise nii baax na nga yóbbu ma ndànk ma dellu jàppal sama loxo rek delloo ma sama kër jëkkër Fama kii yow la fii laa la toog Fama ñaari fan di la wax Fama dellul ba ma woo Dan ñaan ko léegi tay ji nga toog fii naan ma biddéew jàppal sama loxo yóbbu ma yor nga ay tànk demalal sa bopp non li daa am lu tax dafa dégg Dan dafay mu pare pour takk ñetteel te yow loolu doo ma ko xaaral xanaa yéene woo ma ko moo tax wóolu ma ci kenn pourtant yow laa tànnaat pour nga yóbbu ma parce que ñëpp neen yaay jeeg bi ñëw diggante yi kay ñëw sama digganteeg Dan bi tër Fama nga ñëwal ko sa bopp ah bon vidéo yow xam nga sa kër gi dafa xat fii dèjà xat-xat loolu laay def ak yéen ba pare sama yaay maa ngi tëdd ak moom mu ne dama ko commencé xatal lanu bëggeel di kese moo yaatu yeneen lal yëpp a xat daan ma dellu sama kër jëkkër yóbbu ma aw ma fu ma nekk fii déglu ma loolu du problème néeguma Anta baa ngi nii mën naa la ko aménager à ton goût jëndal la meuble yi nga bëgg nga dem nekk fa fii sa kër la de chéri yow jéem a imbécile la rek mu naan néeguma Anta aménager kii moo bon rek duma jooy de wallaahi duma jooy non duma jooy maa Anta ñëw naa waaye ma ni nga soloon tey dangaa sañse waaye wàcc nga ah yaa wut Oh, ça va, nada? ça va bien Merci. maa ngi nii immense kay waaw ça va ba sonn tey Non, non, non. Ça va. oui ma Mass dama bëggoon boo duggee teg sa saag nii rek nga jàpp sama loxo rek delloo ma sama kër jëkkër damaa bëgg a ñibbi Ma jàpp sa loxo. yóbbu ma kër Dan Yow ku la fi indi? sama bopp Yaa indi sa bopp. Waaw kon moo bëggee ñibbi kër doo ñibbi sa kër. yow dama am kersa delloo sama bopp waaye yóbbu ma looy ko Da nga am kees dellu sa kër. Waaw. Pour man ma yóbbu la. waaw Dama la yóbbu de. Moo bëggee dem. Solo daal nga ñibbi sa kër. maa nga moo tax doo ma yóbbu Mass dama bëgg a ñibbi naan takaay damaa bëgg a ñibbi maa tax xam nga bàjjen mooy bàyyi te yow mën na yow moom dañoo yàgg xaritoo parce que sama yaay lan la tuddee ah yow mën nga régler sa yaay yàgg na nas diggante yi nasal comme moom demal wax ak moom nga ne ko maman yóbbul ta faama yóbbul bàjjen këram wala Mass ñu delloo ma dama bëgg a ñibbi alors de fii moo dàq de. yow xamoo neex de boo demee naan nam de fii de moo dàq. bilaay maa lay raw maa lay raw fii de moo gën a neex. néegu sëy gën a neex dangay xale rek fii de moo dàq. waxuma dàq bi manta bu demagum pare gu ma waaye gën a wagar yi nii benn jéeg bu ndaw jikkoy bàyyam rek la yor kii fii moo dàq
Bonjour. ça va. Ana Fama. mi ngi fay toog xoolal faale wu ma ko. dama ko bàyyi ci biir. bàyyi ko foofu. dafa bëri wax. tey sa plat préféré ceebu ginaar. yu ma bul fàtte rof fi de xool na amaal ci njeer bu saf-saf. dinaa ci def lépp. nga wóor naa la. toogal. d'accord à tout. ok. Didé waa yaay. yaa ngi dëggal waa. dafa am fu ma war a ànd ak Arba waxtu ndogu xam naa du fekk ma wàññeeku ah bon. waaw nag ma tibbal nag amul problème yaay. na mel ne maa ngi toog waa baax na. waa kay kon ba ci kanam ok. mais copain. copain tey moom macha allah tey moom ba sant mu rafet sax. ah création bi Inde la jógee ba ama c'est Sultan Souleymane ku sumi rek jox ma quoi. oui Salman Khan. grand moo tax nga sañ xool li nga sol li nga man da nga tëllal ak ma ni nante nga ak bleu de nuit ak bleu clair non vrai nante nga Amas. si. ba nante mooy ku booy naan ba kii booy bi moom kan la moo ko bëggoon laaj quoi fa dama koy gis fii lu bari quoi. Ismaïla waaye kii dëkkandoo bu yàgg la xam nga li ñuy wax rek dëkkandoo bu yàgg rek mbokk la wax dëgg fa mu nekk sama frère nekk booy bu baax na macha allah booy bu ko la ngi. mais du sa frère dëkkandoo quoi. non mais dëkkandoo bu yàgg saa loolu frère la. ouais c'est vrai que parce que moi je le vois partout hein, dans les toilettes dans les couloirs. non ci waañ bi ci waañ bi. ouais boobu foofu benn la ci bëri bi quoi yu ma lay gis. mais booy yow lan ngay liggéey fii lan ngay def fii. voilà man maay influenceur. waxal normal sans manière. non man influenceur la quoi. tu influences qui. voilà man boo ñëpp laa influencé parce que tey jii nii am naa ay followers yu bëri xam nga am naa ay abonnés yu bëri Snap ak Instagram. ñëpp may topp fépp. léegi xam nga rek liggéey bi dañ ciy dem bëgg naa fekk tuuti dem voyager représenter Sénégal. dëkk yu bëri ci lan ci ay toilettes lan ngay représenter Sénégal lan. non du toilette. mos nga voyager. am nga passeport. non mais maa ngi koy lijjanti. noppi yow. pas ça xool depuis lors man affaire bi mu meeru man iso su ma ko gisee gis nga dooy caaxaanaa gis nga boobu su ma ko gisee dafa toog sama xel ci yow lay dem kiif kiif bu nga nekkee dangay fen bu ñu nekkee booy yaa ngi fàttali ko booy saa waay nga def booy say lok sa booy jël sa jaaro xoolal non mas booy sérieux nga dooy caaxaan ne booy bi yéen ñaar benn mas non sérieux oui non loolu tax yow te xoolal des fois nga doon ñëw nag yàlla boo sol nag jën na xaw ci kolas ni reer bi pare na ba defar wala. Faama woo naa ko de waaye nee na suur na. booba lemee ci néeg bi waa d'accord xamuñu woo ko booy daal Faama depuis keroog ci kër gi mën fooy fay takk troisième femme boobu noonu la jàpp xam moo ko si woo ko su ma ko woo du baax mais xoolal yaa ngi booy bi teg Mas. lox si nga booy dama koy fàtte booy Mas gëj nga ma woon man nii xëy na mais grand est-ce que xam nga ne sama idole ah grand mais xam nga rek leen léegi la ñu wutale muy ñun suñu génération. kan mooy nante fii. ah kan mooy nante fii.
non doo ngaa ko quoi yow. wala gën a blende fopp. naa tuur sa deret. waaw naa la rey lu fi benn bàyyi ko ci kanam. Mass toogal. waaw sax. nee Fama na toogal. ça va. Fama xool ma fii puusal ma sa greffage mees bi. yow da nga may yóbbu. yóbbu ma la. war nga delloowaat ko. Fama sa gémmiñ xeeñ na sa doomu ndaw la koy wax. ku gémmiñam xëy. kii ni mu nekk sa kilifa noonu laa nekk sa kilifa. Fama wax ji du bëri. dañ laa tooñ am na lu la naqari. dañ la wutal wujju da lay metti. la solution elle est assez simple. mooy nga toog. bul dem toogal. mais pas san li loolu. dégg nga mu baax bu mu dem na toog. ki dem ñibbi kër nga du mu toog. tax muy dem. damay dem damaa bëgg a ñibbi. demoo fii ngay toog laa la wax. góor-góorlu te nga toog fii góor de projet loo bëgg ñu dimbali ci booy laax di jaay nga jaay booy def araw bu ndaw kii na bu xajamee baax na booy jaay cere nga jaay. booy dama ko yóbbu mu ñibbi. dafa ma yóbbu. kii dafa demul fii bougé wul un yow taal. sama jàmm yow yow lii du sa parole de yow lii nga may conseillé yow Pa Assane yow muy nga ne sakisaan yi yow lii sa wax la. sa jikko ju bon ji moo gën sa far bu baax bi léegi far bu baax man ngay joxe. ndax da ngeen namm togg bu saf sàpp rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maaman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna muy def ak ndelam bu sori bi mel ni géej gu randatu. gis nga géej gi ñuy wax. cum bi deew nga. nit deew ñëw. booy defal nii nga toog. bàyyi ba ñu wàcc kaay wàcc bopp moo gën a civilisé. da nga ëppal toog quoi tu t'emportes très vite. putain. Fama kay. man bayaruma ko. Fama ñëw dinaa la yóbbu. wàcc xoolal rek na wàcc. bi dee nga ma yóbbu. waaw. kaay wàcc voilà. wàcc. wàccal nga toog. dinaa la yóbbu kaay toog fii kaay. kaay bu ko yóbbu. bëgg ñibbi kon daal. dina reer bu gisee plat bi dina reer. Fama ko lekkat la. Fama. ñëwul ñu reer ñëwul mën naa la yóbbu mën naa la yóbbu. booy kii añoo benn añoo day añ xam naa ko. doxal kii ba pare amul ko tudd. bi yow tamit nag li nga duñ ci wax. ma chérie. ay cële. amal fulla am sa jom. aw ma jom. non sama jom ma joojana te yóbbu ko ndar. maa sëñ ma yóbbu. xam dinaa la yóbbu. bi dee waaw. demul fii lay toog mais bu ëpp nga bàyyi ba nit ñi di lekk sax quoi.